Wasalaam. Cheikh Thioro Mbacké, vous avez la parole. Cheikh Bara. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Chers collègues, s'il vous plaît. Président maa ngi lay nuyu di nuyu ñaari ministres yi fi teew yëpp muy monsieur le ministre garde des Sceaux Moussa Sarr. di nuyu bloquer le temps bi. Honorable Mamadou Mori Diaw. doyen noppi yow tamit. noppi leen comme ça ñu mën a jox kàddu gi. Honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké. noppi doyen vous avez la parole. doyen noppil sa doom moo ñu toog loo ci coupe du monde bi. monsieur le ministre maa ngi lay nuyu di nuyu monsieur le président di nuyu mboolem honorable député yi fi teew yëpp di ñaan yàlla lii ñu fi dajale micro yi mbaa mi ngi wax yéen a may dégg. s'il vous plaît. wuy leen ma liggéey bi daanaka jeex na yegg nañ ci cappaandaw gi. maa ñëw pour leeral. weesu na loolu xaaral suba. waaw mais tëj nañ discussion générale ba pare soxna si. maa ñëw kon bàyyi leen ko mu jël kàddoom ñu daal di voté te jàll ci leneen julli sax jot na. maa ñëw pour leeral li tax ma war a woote proposition de loi bii nga xamante ni député Pastef yi ñoo ko dugal te président Amadou Ba porte loi bi ndax damay faral di wax ne nit du weddi boppam ndax son excellence président Bassirou Diomaye Faye damaa jàpp ne bu nekkee président de la république ñun dañ ci am responsabilité bu rëy rëy bu ñu suyee ndax bu ñu fàtte ne pour mu nekk président de la république am na famille yu bëri yu tas am na gor yu bëree bëri yu dugg prison am na ay nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ñun yàlla daf ñoo dimbale it Touba gañ dëkk bi résultat yi commencé génn moom téléphone am bi mu yoroon di ko woote yaakaar naa Touba rek la doon woote na résultat yi fan la toll bi résultat Touba yi génne it loolu moo tax mu xam ne gagné na premier tour 54%. loolu nag ñun ñu ko porté woon bi mu fay dugg ci koor waxtu 22h jot biñ tollee ci mbàkk xewar dafa laaj ndax mbooloo mi jeex na wala jeexagul ma ne ko eggoo fa ñuy defee meeting bi kon ñun am na rôle bu rëy bu ñu suyee pour def ko président de la république loolu nag dafa am lu ñu doon wax ak askan wi te ku dem ci entretien ba mu defoon Kaolack defe woon ko ci hôtel xaw ma nan la tudd def ko Moustapha Diop leeraloon na lii ñuy leeral nii ne sax interpellé woon na ci professeur Cheikh Omar Diagne yaakaar na loolu waxoon ca interview ba kon jàpp naa ne lii moom warul nekk débat sax boo xam ne dañ ko war a indi assemblée nationale kon jàpp naa ne comme niñ ne noonu lañ koy wotee noonu la opposant bi ne dañ koy wotee ndax ku déglu honorable député Mbaye Dione kàddu yu responsable yi mu yëkkati loolu la ñuy xaar ci responsable kon honorable Mbaye Dione ñu ngi lay féliciter di ñëw tamit ci benn cri de cœur boo xamante ni am naa ko ndax maître Tall bi ngay wax léegi ci loolu xewoon ci ki procureur bi leen àtte woon tey mooy procureur Mamadou Diop mi moom bàyyi woon suñ garde corps rapproché Ousmane Sonko yooyu moom moo leen libéré woon moom mooy siis Mamadou Diop mi mooy secrétaire général garde des Sceaux boobu nguur gi fi nekkoon teg nañ ko pression pour mu tëj garde corps yooyu mu ne gisul lu ne mën a toppee dafa leen libéré mooy Mamadou Diop mii tey jii toog fii mooy secrétaire garde des Sceaux noonu it la benn procureur bu fi nekkoon nga xamante ni moo tëjoon Alioune Badara Ndao noonu la ko monsieur le ministre jële def ko ci cabinet te moom moo nekkoon avocat Alioune Badara imam Alioune Badara Ndao procureur bi tëjoon Alioune Badara Ndao tey mi ngi fii ci salle bi mooy nekk ci cabinet ministère bi te ministre moo nekkoon encore une fois monsieur le ministre bii moo nekkoon avocat Alioune Badara Ndao procureur bi tëjoon Alioune Badara Ndao ministre recruté na ko def ko ci cabinet kon lii xew ci réew mi malheureusement kenn xamul lu mu doon kenn mënu ko imaginer te kenn jàppoon ne dinañ ko imaginer encore une fois kon dinañ xaar pire que li nga xamante ne moo xewoon vers 2023 2022 mu xewaat ci réew mi ndax anti valeur moo nekk di xew dama ne lii xew nii weesu na Ousmane Sonko weesu na président Bassirou Diomaye lii xew weesu na président Ousmane Sonko weesu na président Bassirou Diomaye
lii xew entre voleur la ak ngor ñu bëgg a rey ci réew mi ñu taxaw ne kenn du ko fi rey te incha allah rabbi kenn du ko rey ndax ndab li sore te dina am incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Nous passons maintenant au vote de l'article unique du texte de la loi. Je rappelle qu'il s'agit d'une proposition de loi constitutionnelle et qu'elle est adoptée à la majorité des 3/5 des suffrages exprimés. S'il vous plaît. J'invite J'invite Madame le rapporteur pour donner lecture de l'article